ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. acca mbokk yi ñu ngi ci ndogu ki nga xamante ni moo di Bintu Sen Petit Gallé waaye dañ fi gis un ami di xaritam di soppeem waaye di sunu booy tamit di sunu booy di sunu soppe Moustapha moom dañ koo bëgg te yàlla tax ndax dafa bëgg presse bi di suñu xarit quoi vraiment Moustapha ñu ngi lay nuyu di la ziar bàyyi la nga nuyu ñi nga xamante ni ñoo lay bàyyi xel ci site bi. waaw mon ami maa ngi lay ziar di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan koor gi yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu koor yàlla nañ ko woor ay déwéni déwén yu bare incha allah te kenn bañ a manqué waaw. Moussa Ba tey ñu fekk la si sa xarit bi Bintu bi mooy 4e édition waaye dañu gis ni heure bu ko defee rek yaa ngi ci ginnaawam te yéen ñaar yéen a bokk métier bi mënoon nga ko Sénégal dara mais teewul sax ak yaa ngi ñëw di ko gunge. waaw nag loolu soo ko gisee da di Bintu nag da nekkul man ak moom danoo bokk Sen Petit Gallé rek nekkul man ak moom danoo bokk milieu bi rek waaye lu jiitu loolu day sama jigéen di sama xarit di sama moitié nekk ku mu bëgg lool nag ku mu respecté lool nekk ku ma respecté lool du def dara te waxum lu muy dugg lu ne xamal na ma lu muy def lu ne xamal na ma te nag nit li nga koy jàppee du li ngeen bokk kese nit nag li nga koy jàppee mooy léppam nga bokk ci léppam nga tax ci te nag bu dul dara moom olof dafay wax bu am solo que ne nit koo xamul noo koy def rek na mu la defa tax te moom ni mu ma def rek laa ko def ni mu ma jàppee rek laa ko jàppee waaw mu nekk nit bu am respect ci nit nag nit ku daal nit ku am taalibe waaw. wax nga ko léegi teewul yéen ñaar bokk ngeen métier bi di aw ki nga xamante ni moo di Mooma Dieng tey gisuñu ko fi muy seen leader Bintu nee na sax waxu ko. defe naa ni bu ko waxoon moom dina si jàpp mais teewul yéen a ngi def li nga xamante ne moo di ay ndogu sans ngeen wax ñi nga xamante ne ñoo leen jiite te yéen a ngi koy def ak seen i moyens. waaw loolu soo ko gisee nag dafa di xam nga koor moom dafa xat koor dafa xat te nit moom looy def rek da nga koy def te yàlla tax amaana bu leen ko waxoon ñu jàpp ci waaye xëy na it bañ leen a sonal rek ak ni koor xatee. man nit moom nit ku nekk sa yéene fi mu nekk rek ngay demee te nag moom xam naa ne am na yéen ay wax leen ko waaye it xëy na da leen ne bañ a sonal rek ndax koor moom xam nga koor daa xat diggante xëdd ak diggante ndogu moom daanaka dara xaju waaw xëy na maanaam da leen ne bañ a sonal rek moo tax waxu leen ko waaye it su leen ko waxoon ñu def ni ñu war a def waaw parce que ñoom nag ay moom mooy suñu leader waaye nag ku ñu respecté la ku ñu bëgg la ku ñu fonk la. te daanaka boo xoolee ñun ndobin ñun ñoo fa gën a nekk xale man ak moom ak njaag presque partition kër yi ñoo fa gën a nekk xale mais teewul nag jox nañu cër bi mu ñu war a jox ñu nit ñu jox ko cëru leader bi mu moom te muy suñu grand bu baax a baax a baax a baax amaana nag lu ñu xewle suñ ko woowee mu ñëw waaye bañ koo sonal rek waaw. mënta ñàkk actualité mënta ñàkk. kii ko. waaye bien sûr parce que nag ñun moom loolu lañ fi teg loolu lañ fi toogee nit nag ku nekk artiste bàyyi sa lépp nekk artiste ñaan nga yàlla nag à chaque fois ngay fexe di bégal say soppe ci lu bees tàq mais après koor gi nag nanu xaar Moustapha ak yeneen i projet yu doy waar. non xam nga nit ñi parfois seen xalaat rek la ñuy wax
seen xalaat la ñuy wax mais bon Prince Art dañoo nekk label bu nga xamante ne ñoom bu ñuy liggéey ak yow duñu yaakamti seen dara yaakamti wuñu suñ dara daanaka boo fay liggéey sax yow sa jëm bopp yaa dul njëkk a yaakamti kon donc bien sûr parce que nit booy def dara bul yaakamti woykat ba waxoon na ko yaakamti yàqule te ñun ay jeunes lañ tolooguñ sax si am bay ñàkk kon nag li ñu war mooy def nànk daagu nànk nit bu la dara yëkkatee nga xam ne que carrément lii moo la yëkkati te maanaam xam nga yow sa vision fi mu toll li la war mooy def nànk-nànk rek. ok mënta ñàkk actualité ñu xuus. waaw Moustapha dañ lay jaajëfal ku la xam-xam la ak sa siste Bintu mais aussi ku la xam-xam na sa siste ak Fatel ñu gis ko mu def benn sortie bu viral boo xamante ni mel ne dafay am lu muy wax sénégalais yi ci le fait que am na doom wala amul doom ak affaire yooyu bi nga gisee vidéo bi d'abord nan la def en tant que frère. waaw ça m'a vraiment choqué nag parce que tey jii nii da ngay xool Sénégal dañoo war di bàyyi xel que ne doom du nit moo koy jox boppam mais plutôt suñu borom moo koy jox nit te nag doom dafa nekk lu sax ci xol ni jabar saxee ci xol ni jëkkër saxee ci xol noonu la doom saxee ci xol amaana xoolal nit kuy sëy ku nekk ñaan nga yàlla am njaboot gu barkeel waaye nag nit ki nekk ci néegu sëyam di sëy te yàlla rek tax suñu borom may gu ko bant nga topp réseau yi fu ne nga toog fa di wax lu nekk nga wax lu ñaaw lu ne nga wax ko ba ci dem ba ci di ko xas loolu moom du ma ko rafetul dara parce que bu dul dara ku mu doonoon yow it mbaa mu doon sarak bu jigéen doo bëgg ñu def ko et donc Fatel suñu sœur la ni ngaa ko nekkee suñu frère kon donc di fàttali jaamu yàlla yi rek ak di fàttali aussi nit yi nekk ci réseaux sociaux yi di wax que ne doom suñu borom moo koy joxe. bokk na sax ci contrat wu sëy parce que amaana nit kuy sëy ak nit di nga ñaan yàlla am ak moom njaboot gu barkeel waaye am ko ñàkk ko am suñu borom rek moo ko xam te ki ko suñu borom jagle rek moo koy am nit dund na fi ci néegu sëyam plus de 28 ans wala plus de 30 ans sax door am doom kon donc doom suñu borom moo koy joxe waaw. dafay rendre compte Sénégalais yi est-ce que vidéo bi yow rafetlu nga ko est-ce que warul woon passe aveugle rek xam ni yàlla moom mooy dogal. mën naa si am njort bu rafet que ne xam nga Fatel maanaam quelqu'un la ci réseaux en fait quelqu'un la ci réseaux sociaux yi plutôt te nit la bu nga xamante ne maanaam de par voix am nit yi dañ koy déglu amaana mën naa si am njort bu rafet que ne waxalul boppam kese day jàngale parce que ay ñeneen a ngi fi ñi nga xamante ne ñu ngi koy dund nit yi di leen xas ñu koy sooxaalee te am leen naxee seen biir xol amaana que ne mën na waxaaleel ñooñu ñëpp parce que moom nit la ko nga xamante ne à travers baatam nit yi dañ koy déglu waaye. boo xamante ne mën nga ko passé pour ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër yi suñu sœur yeeg suñu jigéen ñi te amuñu doom bu fekkoon tey mën nga leen jox benn message boo xamante ni tey loolu dina leen delloo ci waat de telle sorte que nañu xam ne yàlla rek kay dogal lan nga leen di wax. waaw di leen fàttali ne leen ñun ay jaam dong lañ suñu borom wàccewu ñu fi pour di ñu teg lu ñu naxari wàccewu ñu fi pour di ñu dund loolu ñu metti non nit ki suñu borom li mu def ci yow rek daa gën ci yow te amaana doom suñu borom ko yor te jàpp naa ne man nit ku nekk ci néegu sëy di dund ci néegu sëy mu yeex mbaa mu gaaw suñu borom dina la may bant bi gën ci yow te loolu rek laay ñaanal sama mbokku jigéen sama mbokku yi nga xamante ne ay jigéen lañ te ñu nekk ay jullit man li ma gëm man lenn kese la mooy maanaam nit looy def wala loo nekk gëm ko tey ñaan suñu borom à chaque fois loo ci ñaan rek dogu ko suñu borom dina la ko defal te nag waaw damay profité it di ñaanal képp kuy jullit ci bisu tay bi nga xamante ne sama góor ga nag moom nga xamante ne moo ma def ni ma mel man lu ma waay ëppalee lu dul Serigne Babacar Sy jëlal billaahi lu waay am banaa ko ak yow lu waay ñëw nag bëgg nu bokk muy sama góor gi nga xamante ne moom rek laa bëgg mën nañu koo bokk man nag man damaa nekk nit yoo xamante ne ci daara ji laa bokk ndax Baye Mbaye doon na Mbaye bi daan woowee Serigne Babacar Sy ak soxna Mbaye bi jut sama yaay ñoo bokk ndey ak baay waaw kon nag xam naa bu baax góor gi mooy kan dafa di li ma gën a marqué ci moom mooy le fait que mu ne su ma ruusul woon dama bàyyi ko mu woo ci photo ma wuy la
loolu parce que mi ngi wax misaal boo nga xamante ne nit yi amaana mënuñu ko xam parce que dañuy xam que dañuy jàpp ne li mu wax noonu rek da ko wax pour noonu. parce que am na yenn dimension yoo xamante ne pour nga yegg fa bay xalaat wala pour nga yegg fa bay xalaat li nit ki xalaat wala bay xam li nit ki xalaat il faut nga am benn degré mental bi te nag góor gi dafa nekkoon góor goo xamante ne maanaam ay dimension romb nañu sax ay dimension romb nañu sax dama am benn anecdote man lu ma soxla bu ma jullee ñaan ci yàlla sunu borom ba pare moom laa ci ñaan ndax dama toog benn bis ma am soxla bu jàmp barki Serigne Babacar Sy ma toog jàkkaarloog photom di ñaan gi may ñaan doyatuma ma jug jël oto dem ca dem ñaan ko sama soxla laataa ma yegg ci sunu kër ñu woo ma ne ma soxla boobu faju na non yàlla baax na parce que xam nga nit moom booy def defal lekk te yàlla tax waaye Seydi Aboubacar Sy moom su may wax si moom du ma fi jóg ndax moo ma def ni ma mel damay wax tout le temps rek man lu waay am wala lu ma waay ëppale lu dul Serigne Babacar Sy jëlal ba ma ak moom man lu ma waay naxee ci Serigne Babacar Sy bëgg naa yàgg na bëgg naa mon frère bëgg naa lu bëree jaay jëw